jërë ngeen jëf mbokk déglukat yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di gën a sell si 88.5 ni ñu koy defee rek dibéer bu nekk diggante 11h ba midi mooy le cas seen émission jano bi tey jii nag ñu am gan ngoo xam ne ku mat gan la ku ràññee ko ci wàllu langue politique gi muy Abdoulaye Wilane yor kàddu parti socialiste nga nekk tamit maire Kaffrine ñu ngi lay nuyu bu baax amaan mbégte gu rëy daal ci émission jano bi ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbokk déglukat yi. jërëjëf El Hadj Malick maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem askanu Sénégal ak ñuy dund ci biir réew mi wala bitim réew te dibéer ju jot ñi taataan émission bii di jano bi maa ngi lay ñaan balaa ñu dugg ci waxtaan wi nga may ma ci njëlbeenu at mu bees la ñu dugg ci anam boo ko mën a jàngate rek ndax mawludu nabi rasulullah sallallahu alayhi wasallam fan yii la jàll 24 décembre soxal Isa ibnu Mariam jàll ren nag ñu daal après ñu teg ci ay fan dugg ci année 2016 maa ngi ñaanal yàlla sénégalais yëpp atum jàmm atum wér-gu-yaram atum yokkute yàlla defal ñu lépp loo xam ne suñu càkkutéef la mënuma ñëw fii nag ñaanal sénégalais yi loolu ba noppi te rajo bii nga xam ne ni mooy première rajo privée duma leen ñaanal yàlla it ñi ko yore ñi ko saytu ñi koy doxal kenn ku ci nekk ñun ñëpp yàlla defal ñu wér-gu-yaram kenn d'abord wér suñu njaboot jàmm ak wér suñu bokk ak suñu dëkkandoor ngir ñi mën a liggéeyal suñu réew. loolu sax la ñuy dugg boroxlu tamit di souhaiter bonne heureuse année auditeurs Sud FM yëpp dooree ko ci suñu kilifa Baye Oumar Gueye ba ci rédaction bi yëpp ak suñu station ñu ngi leen di wax bonne heureuse année. Abdoulaye actualité bi gis nga le 31 bii ñu génn njiitu réew mi def na déclaration ni mu koy defee at mu nekk aada wax askanu Sénégal ñu cof ci ay poñ rek ci wàllu politique bi nga xam ne comme yow da nga ci xarañ ràññee ko ci loolu mu wax bëgg na ay coppite ci li nga xam moom mooy ci wàllu langue politique gi. wax na lu jëm ci wàllu statut chef de l'opposition ci contexte boo xam ne ku ci mel ni Omar Sarr jiite PDS mu ngi ci biir kaso bi wante tamit dafa yokk conseil constitutionnel jëlee ko 5 def ko 7 membres 2 membres sax ki nga xam ne moom moo nekk président bu assemblée nationale di Moustapha Niasse moo ko tànn naka nga jàngatee loolu. waaw El Hadj Malick fii réew mi toll at mu jot ga njiitu réew mi dina waxtaan ak askan wi. jàngat at mi ñu génn lim fi def ak li mu sumb ak lim yéeni def wax it loo xam ne day soxal ay pas-pasam wala ay mébétam wala ay bëgg-bëggam wala loo xam ne ni dafa aaju ci li nga xam ne ci biir at mi mu ngi koy jàngat ci loo xam ne ni lu réew mi xaar ci moom la loolu itam mu war ñoo wax war ñu ci gindi loolu tax na ba ren ji président de la République Macky Sall bi mu waxtaanee nit ñi ba pare ay la yéwén donte kon am na ñu ànd ak moom ak ñu àndut ak moom li ñëpp mën a d'accord mooy ne wax na ci waxinu président de la République maanaam dégguñ ko ci xarabante ci seen waxu kilifa la wax waxu kilifa loolu nag déjà lu rafet la bi li ci tegu mooy wax nañu ne lii jëm ci wàllu social dimbali néew gi doole sukkandi askan wi li jëm ci wàllu mbay mi ak nawet bu baax bi ñu am te nawet mën naa bëri ndox suuf si ne fi jiw ne fi te nawet bi du am oomaay bi mu am maanaam xotti ñu am loolu nag li ko mayee na ga suñ borom subhanahu wa taala la waaye njàmbaar ak xereñu baykat yi loolu nag la ñoom la ci dimbali mooy pexey nguur gi su amuloon ay pexe indi jiwu ceeb bu dëppoog fi ñu ko mën a bayee fudu rek ca ndox ma wala ci tàkk ak dex gi indi gerte gu baax gerte jiwu tasaare ko indi engrais ba noppi yokk ci door séddale jumtukaay yu demee ni ki ay intrants yu mel ni ki matériel agricole moderniser ko mécaniser ko loolu su ko président gouvernement bi defaloon xam ne am na bi mu demee nii. mu wax it ba wax ne am na ci wàllu taux de croissance yokkute bu am na sax ñu wax naan taux de croissance du ko lekk. waaye waaw man ci ñooñu laa bokk. waaw waaye croissance mooy indi progrès mooy indi développement yaa ngi dégg ndax mooy indi nga xam ne réew maa ngi yokku loolu lay tekki rek croissance taux de croissance lan lañ gis ne moo yokku ci li nga xam ne moom la ñuy dundee ak ni ñu yore réew mi ak li ñuy yakanal ci loolu. xam nga loolu sax débat la comme ni ko waxee nii rek moom ci statut njiitu réew la toll. mais
ça a été un débat installé polémique surtout ci wàllu taux bi. waaw bu mu waxee lu peut être wax na également lu jëm ci wàllu désenclavement réew mi. ay piste de production. piste de production ay route goudronnées wax itam li mu jëm ci raay bi. li mu waxul rek te loolu itam nekk farata faaw nit ñi feeñal ko mooy désenclavement aérien maanaam ay aérodrome ak ay aéroport de région. loolu itam am na solo parce que fi mu toll nii ku ne xam na ne tourisme bi. laaj na sukkandi laaj na joyanti laaj parce que. te loolu da koy suqali. te loolu da bokk na ci. te xam nga tourisme li muy génn ci ay emploi suñu sàgganee tourisme ba mu dellu gannaaw ba mu nërmeelu musiba lay doon. waaye jafe-jafe yooyu yëpp de ci réew mi nag. targu mu daroon moo tax ñu jëlee fi président bi fi nekkoon ak gouvernement bi nekkoon. président Macky Sall. waaw te mbir mi nag du nekk taw ba saxal mbaamu suli la en tout cas li ñëpp jàpp. waaw mooy ci diir bu gàtt foo wër ci réew mi. ak koo laaj te mu wax dëgg rek ku xeebul ku dul sëkk jëf te Sénégal nag dañu war très souvent di sant yàlla parce que fii ngay gis rek ku bay ba nawet wàcc balaa nga fayeeku am dara ñu ne nga ne fii dee moom jàmbat li dafa bëri. mais parce que sant yàlla parce que doxul. waaw non ma ne déedéet bu fe doomu aadama moo jàpp ne daa yàkkamti ndax xam na ne dundam yàggut li mu bëgg lépp ci biir dundam la ko bëgg. waaye nag àdduna du noonu du doom du mbiri tooba saxal mbaamu suli la waaye suñuy sant yàlla. di rafetlu li am. waaw dana tax muy jëm kanam bi ci des. mooy Sénégal dañu nekk réew moo xam ne. waaw. dana jafe trop nga gis ñu ànd kenn ku ne di xool rek qualité moromam ak la moromam mënta ma mënu ko. mais loolu kay mooy ànd. loolu mooy ànd bi baax. bi jëm kanam waaye Sénégal fii ni ñu àndee mooy. ca Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba tey Macky Sall gi li ëpp ci nit ñi ni ñuy àndee ci réew mi ak ni ñuy jëblante kenn ku ne yaa ngi xool sikkas sa morom booy xool sikkas sa morom nag. ku xool da nga gis. voilà mais Abdoulaye su ma la déggee dafa mel daal yow Macky li mu wax waxu kilifa la wax mais li mu wax am na ci loo xam ne xel na parce que am ci loo xam ne tegu na. waaw loolu moom en tout cas bu dee ci wàllu. ko mbay meeg bu dee ci wàllu. jàng mais CMU sax mi laan demeewul noonu parce que am na boo demee ay mbir na sax rek de Mamadou Camara mu ngi koy nettali ci benn reportage boo xam def na ko dafa gàll guuse trop garab yi nga xam dañ ko war a maye du accès à temps wala du am parce que. garab moom maye ko moom amut. voilà mais garab yi nga xam ne. non dafa am garab yoo xam ne. waaw dañoo wàññi njëg gi. dañoo wàññi njëg gi mu ngi noonu. li ñuy wax les médicaments génériques. initiative de Bamako. mu ngi noonu. su loolu weesoo am na yeneen garab yoo xam ne da nga koy jëlee ci pharmacie. gis nga wér-gu-yaram amul njëg. bien sûr. bu fekkee nag yow doo pour nga denc xaalis dana jafe mutuelle yi moo lay dimbali yaa ngi dégg mutuelle yi dafa am njëriñ beneen ci des mooy bourse familiale yi ngay dégg. waaw bu ko kenn xeeb. am na njëriñ. bu dee même ci liggéey yi nga xam ne xëy na ko muy ASP yi bu ko kenn xeeb maanaam man damay dégg ñaan dañoo def classement Sénégal nangam na gis nga ñi koy wax bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoo koy jëriñoo. ñoo koy jëriñ lu tax. parce que ñi koy jëriñoo ñoom sant nañ ci yàlla amuñ ko woon te ñu ngi doon dund ci réew mi. mais kon bu yokkoo ci ñoom yokkute la ci ñoom. xam nga bu jëlee tey par exemple bourse familiale yi par exemple bu fekkoon tey mat na ci lay xel yi gën a dal mais par exemple mënoo ñëw ci yenn gox fii gis nañu dëkk bi dafa métti yow maire Kaffrine gis nga pratiquement ak Saloum ba gox yenn gox yi nga xam ne yëf yi dafay métti lool ba nga xam ne mënuñ ko jël rek yemale ko ci ay nit da ne ma su fekkoon ne di ma wax ne mënal lépp amul mais au moins nga def des efforts supplémentaires ba ku ne gis sa bopp loolu laa lay expliquer. dama ne gis nga yorinu réew. amul tànk gannaaw tànk kanam la am. li ñu tàmbali am na ñu mu jëriñ dañu war a fexe xool lan la ñuy defee lu gën loolu. mu gën loolu. wala lu ëpp loolu. loolu moo am solo waaye di tàmbali def lu baax ñu bëgg koo xarat buñ ko fa tegee fu jëm ak lu ñuy def loolu nag laa seetlu ci politique gis nga El Hadj Malick. li ma jàngatee man ci politique mooy ne. at mi ñu génn ak at yi ñu génn sax débat politique bi dafa baax guusee dafa tuuti dafa faible xarante xuloo xaste maanaam ku def dara nga tegg ko doo fa teg leneen loolu mag mais loolu yéen politiciens yi la ñun de ci parti SODES ku ñu xam ñun 2012 la ñu mujj am candidat à la présidence de la République pour une république des valeurs la ñu xool la république des valeurs ba tey lépp lu ñuy wax ak lu ñuy dox y compris ni ñuy apprécier liggéeyu Macky Sall gouvernement bi yëpp ñu ngi ko teg ci bonne foi bi ñu ko jox ak crédit bi ñu ko jox ak maanaam ni ñu ko crédité bonne foi sincérité. parce que seen allié la. non même suñu adversaires yi. loolu la ñu jox gis nga ñun bi ñuy wax fi opposition républicaine. en 2000. ñi ñoon mais ñi dañoo ragal wala dañoo dof. waaw yàgg na leen ko jiiñ de. non waaw mais gis nga nit dafa war a am jom. maanaam sax ci la mu nekk am constance waaye am tuuti njomb am loo xam ne doog def ci réew mi ma dellu si ci discours bi. dama jàpp ne man bi ma dégloo président de l'Afrique
jàpp naa ne président bu réaliste jàpp naa ne président bu pragmatique. ni Wilane waxu allié dëgg ngay wax. déglu rek maa ngi ñëw man lu ci doxul daal la doxul. gis nga man. réew mi ma yor Sénégal bañ commencé ba léegi ñu dox rek ngay wax di. tey doxul bëri na. waaw mais attends ba ma bàyyi rek ma wax. allez-y waaw dama ne gis naa ne loolu am na. li ma jàppit mooy ne ci nga xam ne contexte bu jafe bi ñu nekk àdduna wërngal këpp foo dem crise baa ngi fay moo fitnal nit ñi. mais xam nga da gàtt boobu noonu mu def li mu def nii da nga wax benn wax bu am solo. waaw da nga dañ fa jëlee ki fi nekkoon teg ko fi moom pour mu régler problème sénégalais. donc ñun duñ fiyewu ci ay Alaaji Malick président de la République wala homme politique du luxuskat duñ fiye ci ay ñengo ci ay faux fumier ngi ne mel. ma ne homme politique du ñengokat du luxus maanaam bu fekkoonte ne xaax tëf mu sotti la wala tooba saxal mu suleeku la kon heure bi Sénégal mooy dàq ci adduna bi yëpp. yaa ngi dégg te li nga xam ne moom mooy tax Sénégal jëm kanam du rek action gouvernementale. du rek action privée bi. citoyens yi ñun ñëpp kenn ku ne li Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum doon wax am sa du ko mën a kan. waaw da nga ko war a am ba noppi. ci li nga xam ne nag moom la ñuy doxalee ci réew mi kenn ku ne def chaque jour. lu ëpp lu gën la nga daan def pour réew mi jëm kanam. loolu nag moo tax ma ne la yëf yi ndànk la. ndànk léegi jàpp golo ci ñaay. ci poñ yi doxul leen ak yan la. ah yoo xam ne war na ko mën a doxalaat. poñ yi doxul bëri na. diisoo bi. ak waxtaan bi ci wàllu politique bi. waaw maa ngi ñëw. mais da ngay xool ban contexte ban circonstance la toogee. ak bi mu toogee lu xewoon lu nekkoon jàmbat ci réew mi. li ñuy wax traque des biens supposés mal acquis yooyu moo amoon te ba tey sax man gëm naa ne. di taxaw na kat léegi. bañ jàppee le potentiel candidat ba léegi le principal rival ba léegi jàpp ba léegi coow la jeex na moom dama jàpp ne tey la njaw des na xam te tey la wàllu gën a aay. dégg duñ ci dara en tout cas. jot na nag ñëpp taxaw ci ñu wax ci loolu parce que ñu gaañi dañoo rënk kaaw denc ci yenn béréb yi koppar yi ñii rawale ñii ngi jéem a lewal. moo tax d'ailleurs bu ñoxor njaay coow ji bi rek nga dégg ñu bëgg a langaamu ci coow yu demee ni ki naan affaire enquête bi nga xam ne dafa ñeel Lamine Diack te enquête rek moo tàmbale gum présomption de soupçon ak présomption d'innocence am enquête di déroulé ñiy dégg naan journal bi wax ne nangam bëgg a cawte te tey Sénégalais yëpp ku gëm sa réew laa wax ku gëm sa askan waroo koo nax kenn war ta xarab Lamine Diack dañu waroon taxaw seet nan lañ ko taxaw. non poñ dañu del si parce que da nga parenthèse bu am solo. bon léegi yaa ngi wax ci wàllu dialogue bi Wilane. waaw dialogue bi léegi nag foofu. xam nga constitution bi am na def lu ñuy wax statut de l'opposition. d'ailleurs sax juñu na ko jour 31 juñu na ko. boobu man jàpp ne. dialogue politique dafa baax ci collectivités locales yi am problème waaye bi mu ne nii bu ñu bëggee mu am gannaaw moom nee na dafa bëgg ñu indi waxtaan wi xam nga président li mu wax waxul li muy ne day def de dafa am li man ni ma ko jàppee bokk en tout cas ñun par solis gannaaw bu mu waxee ci wàllu yoronu réew mi lim def ci at miy weesu ak lim sumb dafa ne dinaa indi constitution boo xam ne ni dañuy méngale constitution bi fi nekk ak jamono ak li jamono laaj. loolu sax la wax loolu sax la wax. waaw waxul ne dañ koy soppi. waxul dañ koy jël sànni fële te beneen. léegi nag dañ koy méngale ak jamono. waaw léegi nag mu ne nag yu demee ne ki ponk yu mel ne ki fukki ponk ak nangam. ak juróom mu lim bi muy lim nag ci la waxaale statut de l'opposition statut de l'opposition mais xel mën naa jàpp ne li tax mu jafee def ba nëgë ni mooy kenn xamul ndax da nga koy fëjale ci député yi ki nekk parti opposition ba fa ëpp doole wala da nga koy fëjale ci bu ñuy def élection présidentielle ki falu ka topp ci moom ci ëpp mbooloo ba nga xam ne ñoom ñaar danañ am sañ-sañ ak gëdd ci réew mi. ñaari critères yëpp PDS a ko remplir. non dama lay exemple la man maa la jokkal ñaari critères yëpp PDS a ko remplir. moo toppoon ci Macky Sall moo opposition moo ëpp député. c'est-à-dire man bu may wax. waaw ak defe naa kuy wax ci yoroon réew. doo yem ci PS ci benn parti APR wala AFP wala PDS. je suis tout à fait d'accord. voilà foofu laa wax dama ne ci principe bi. nañu parce que li ñu bëgg mooy établir ay critères. waaw li ñu bëgg mooy am beneen am constitution boo xam ne nii fii ak juróom fukki at dootul nekk constitution boo xam ne dañ koy banda barajee dégg nga di ko bërëjee maanaam li ñuy wax ci wolof ci tubaab tripoté ou tripoté maanaam loolu lañ bëgg ndëgër laay boo xam ne nii mooy loi bu baax boobu jàpp naa ne xalaat bi président jibal yéene bi parce que ñu ci war a waxtaan te diisoo nag bi ni mu ko waxee pare dama bëgg moom mu consulter ñi ànd ak moom ci mouvance présidentielle bi waaye également waxtaan ak ñi nga xam ne ñu ci opposition bi li benn boobu bu jàllee benn bi ci des mooy kum neex kum naqadi ku ko gëm ak ku gëmul Sénégal toll na foo xam ne nii. nekk njiitu réew mi yore parti jiite ko
jaadootul problème la c'est problématique. kooku moom waxu ko. waxu ko waaye man jàpp naa ne loolu bokk na ci li nga xam ne suñu système politique ak suñu doxalin lu ñu war a indi la wax na ne dañuy moderniser parti politique yi mais daf ci waroon yokk itam financement des partis politiques ak assainissement des mœurs politiques financement même des campagnes électorales ñu réglementé ko loolu itam. ñu xam ne par exemple. Malick fii la jëlee xaalisam ak léegi lii mu leer comme ça jiixi jaax du amati. voilà wax na ne doo bëgg léegi élection yëpp ñu ubbi ko ba nga xam ne société civile dina mën a am foofu itam man jàpp naa ne dëgg la xalaat bu bees la waaye def ci ndànk war na lu tax. nit dana jël ko fi dem ci beneen réew moo xam ne dañ la ka fay dem diine tax mu dem fa wala wirdu politique tax mu dem fa wala sax ay lëkkaloo ci mbir yi koom-koom moo tax nga dem fa ñu jox la xaalis bu bëree bëri imagine jafe-jafe ñu amoon ci bi ñuy wax irrédentisme Casamance. su fa amoon koo xam ne nii dafa bokk ci yenn nit ñi ku gañee fa noonu am na lu mën a jural si réew mi. tout à fait. réew yi nga xam ne ñooy ngemb terroriste yi. mën nañ ngemb ci biir këri sëriñ si. moo xam Touba la Tivaouane te li ma lay wax nii sëb si li ko bënn mu ngi ci biir këru diine yu bëri boo fa demee kër mag ñi boo fa demee seen njaboot fa am na ci ñoo xam ne léeg-léeg ñi nga xam ne ni ñoom ñooy def fondamentalisme religieux. dañuy lëkkaloo ak ñoom. dugg nañ ci seen biir njaboot ñu ngi leen est-ce que ñooñu am nañ fit est-ce que am nañ moyen est-ce que am nañ jumtukaay yi wala boog est-ce que jekku nañ pour def lañu yooyu yëpp nañ ko war a bàyyi xel te nag décentralisation baax na waaye décentralisation warul tasum réew warul indi éclatement de l'unité nationale ak la cohésion sociale ak le commun vouloir de vie commune yooyu par exemple yu ñu war a waxtaan donc dama jàpp ne président wax na am na ci yoo xam ne ni jàpp naa ne baax na am na ci yoo xam ne dañ ko gëstuwaat am na ci yoo xam ne dafa laaj waxtaan ak xel ak ay xam nga wax léegi waxtaan ci wàllu dialogue politique bi nga ne ci sa xalaat war na commencer ci biir mouvance présidentielle bi bu ñu defee poñ par poñ gis léegi mouvance présidentielle bi sax ci benn bokk yaakaar ñuy décliner absence su concertation boobu noonu peut-être dafay nekk au plus haut sommet léegi ñi ngi waxtaan léegi moom parce que léegi ñi ngi waxtaan mais doyul waxtaan du doy gis nga jàmm du doy waxtaan du doy waxtaan du doy ci ñu war a déggoo du doy beneen mbir moom moo nekk entre moom ak opposition bi sa famille naturelle maanaam les libéraux parce que ñooñu la ñuy ooy opposition bi ay Idrissa Seck ay Agnam ak Sall ak ñoom Oumar Sarr yooyu lu nga ne est-ce que tey jii moom mii njiit warul dem def les premiers pas parce que mais yaakaar naa ne bi li tax mu indiwaat débat sur le statut de l'opposition dafa bëgg peut-être suñu demee ba nga xam ne consacré nañ ko parce que mbir mën naa nekk ci constitution bi mais ki ko fi defoon moom jëmalu ko donte kon ñi ngi naan way yéen waa da nga doon xëccoog waa AFP waa PS kooku waxi caaxaan la tey jii nii kii dafa ko fi parce que xëy na ñàkkut dafa am ay jafe-jafe su loolu sottee nag léegi amaan na fii ki at ci kanam mais bu boobaa bu président Macky Sall toogee président groupe parlementaire PDS muy Mounirou Fada kenn du ko sikk su toogee ëllëg su fekkee déet moom Fada kat ñoo ànd léegi non déet loolu na man déet moom Fada ñoo ànd léegi Fada mouvance léegi bon moom jàppale leen bañ def taxawal groupe benn bokk groupe opposition bi xeex ñoom ay dem Mbodj loolu moo gën a taral crise bi diggante ak PDS di nopp daloote na nopp daloo na tey de boobu de Fada bokk léegi bon waaw kon de nopp daloo na man de loolu yëguma ko mais loolu la waa PDS wax boobu bon non xam nga Ablaye dañu wax ju am solo ma ne ku sa wujj di sëlëm moom moo def nag da nga gaaw a silmaxa de Ablaye dañu wax ju am solo jëmale ko ci li nga xam moom moo nekk ci wàllu dialogue politique bi mais dialogue boo xam ne ci contexte boo xam ne ki nga xam ne moom moo nekk le coordonnateur du PDS mu ngi en prison muy Oumar Sarr gis nga man daa wax benn mbir léeg-léeg ñaan ma woy Ablaye Wade daan nañ ko fi tëj gis nga homme politique ak waxkat yu mel ni ñun nga xam ne ñor kaddu yu parti yi war gëléem la waa Kajoor di waxe war gëléem waaw di leen di yomb man day dem saa su ne damay fàttaliku ne yaa fi war a wax kaay wax warulaa wax loo warta wax man dama ne la daan tax Ablaye Wade daan dem kaso ci jamonoy Abdou Diouf tey su ñëwaat ci nguur gi Ablaye Wade defaat la même chose violer loi bi dañ ko war a daan yaa ngi ma dégg baax fii mu toll nii muy man di keneen ku wax loo warta wax ci réew mi sàmmloo ci sa àq sa diggan ak réew mi ak ñi nga dégg sa réew mi ak ñi ngay wax ci ñoom dañ laa war a teg ci yoon mais Wilane yéen Ablaye Wade dégg na lu nekk ci réew mi Ablaye Wade amul lu mu déggul ci réew mi ma ne ku bindoo ñi tama ñi tëggale ñaari boor Ablaye Wade dañ ko doon wax li mu def waaye yegguñ ci tuumaal naan dañ naa ger président du Sénégal kon li ma def ëpp ma ne gis nga xoolal olof Ndiaye def ne su fekkee te ne sutura mooy junj malaan mooy junj sutura waaw nit ku baax as gor war naa jomb waxuma la moom waaye xaritam wala nawleem mu xam ne lim sol daa xotteeku muy sér wala muy tuboy mu di ko bàyyi muy génn da ko war a pësin yaa ngi may dégg
waxuma la nag nga bëgg nag nit nga dog gañoom ci biir pénc mbaa nga xawi sërëm ci biir pénc kooku du jaaduwul dama ne kum toll ni Omar Sarr li mu nekk yéeniwuma ko dama ne kaso kenn waru ko yéene sa noonu waaye dama ne li mu def ba yoon teg ko fa jaaduwul te nañ jàpp ne du Macky Sall la ko def njiitu réewum Sénégal la ko def mooy xam nga li ñu doon waxati léegi rek ci affaire am na wax yu ñaaw yoo xam ne ko tegoon ci sëriñ benn ci dëkk bi rek bu ma ne tudd sax tarixa kooku fi tudd ci sëriñ boo ko fi tudd su fekkee ni jaaduwul ay am mais musiba indi kon nag loolu lañ ko war a bàyyi est-ce que loolu tamit Abdoulaye du posé waat problème yi nga xam ne ku nekk njiitu réew war a génn doo nekk chef de parti loolu man dama jàpp ne exemple laa la jox ci loolu rek en tout cas sama parti parce que offense yi dafa bëri ak yu mel noonu sama parti waaw parti socialiste Abdou Diouf déjà mu ngi doon waajal loola loolu waroon président du parti ak premier secrétaire te 2000 dafa wax ne su ko nekkee dootu ko jiite ñun boobu ba léegi it ñu ngi suñu programme ne kuñ fal président bi dootoo nekk njiitu parti bi te ma wax la benn affaire exemple loolu compliqué wul France gee François Hollande waaw sa semaine bu jot mun a jeg parti bi nga xam ne moo ko ëpp ci ñi koy jàppale muy PS ka nga xam ne mooy Jean-Christophe Cambadély day def gis ak moom déjeuner wala dîner wala petit déjeuner ñu waxtaan ministres yi nga xam dañuy politique wala ñi nga xam ne ñu nekk assemblée di liggéey ak moom te day gisante ak ñoom mën nañu jàpp sax ne moom parti bi moo koy influencé moo koy inspiré waaye nag moom nekkatul kilifa parti bi loolu mën naa am fi Sénégal te loolu Macky mi nga xam def na premier mandat ñun li ñuy li ma yaakaar man mooy ne Sénégal yëpp dañu war a jàppale Macky Sall pour que li wax déglu ma rek wax ci bu faas dëgg ngay wax léegi déglu ma la dama ne dama jàpp ne Sénégal yëpp dañu war a jàppale Macky Sall waaw pour mu mën a def les réformes indispensables des fois des réformes impopulaires yaa ngi dégg mais yoo xam ne nii c'est indispensable pour que Sénégal ëllëgi Sénégal nekk ëllëg bu mucc ayib léegi nag pour loolu nekk waaw il faut que moom mu fàttaliku ne au premier tour de 2012 Macky 2012 moo ko taboon du benn parti deuxième tour bi coalition de coalition moo ko fal Ablaye Wade ñi ko doon sikk dañu ko wax ne ko président Macky Ablaye Wade dafa falu 2000 ne maay président PDS bu la jaune xew ci réew mi fii it léegi ñu ngi dugg ci affaire marron beige loolu itam gis nga président bu mu mënti doon soo jiitoo te ñi nga xam ne dañuy wax ak yow du ñu la waxu nawle waxuma nag ngay wax président di ko sàllawle mais nga wax ko daal wax ko dëgg gi am yàlla moo ko gën ci wala asri inna l'insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri ànd gis nga bés a ngi ñëw ñëpp dañ nekk koy perte ndara ñi nga xam ne seen ànd ñu ngi ko lal ci dëgg ak muñ loolu nag nees koy jàngatee wala nees koy jëriñoo ci wàllu politique nees koy utiliser ci société wala ci mbootaay wala ci daayira wala ci sëy wala ci xaritoo loolu ko kenn ku ne ak ñu mu soxal ñu ne ñoo ci war a waxtaan waaye daal ñun en tout cas dama wax ne Macky danañ ko jox présomption de bonne foi te li ñu gis muy defit dal na seen xel yaa ngi dégg waaye nag des na nu mu gën a yokkee mu gën a baax nu mu gën a yaatalee mu gën a baax nu mu gën a ñoŋalee mu gën a baax nu mu gën a sellalee ak yiwal mu baax parce que aussi ñi ngi cawte ay nit ñu ko jege gis nga loolu xaw ma ndax mu ngi ko yëg wala yëgu ko waaye ñi ngi cawte ay nit ñoo xam ne dañ ko jege ñi ngi leen di tudd ci affaire xaalis ci affaire te des fois ci biir partem ngay jékki-jékki ko jóg parce que démb rek ngay dégg nit ñu jóg di ŋàññi Cheikh Kanté ak yeneen yoo xam ne ni yooyu itam su fekkente ne gis na ko bu leen mënta woo wax ak ñoom mu seet ci ñi mu séqal réew mi ay nawle wax ak te mu xam ne ñooñu bu ñu wax ak moom dana am lu mu mën a dindi ci moom mais parce que président li muy xam bëri na wala boog li mu mën a xam bëri na mais parce que mooy renseignement il a des canaux d'information xam ne kenn amu ko Sénégal bu dul xam lépp it mën naay xam lépp wala mën naay xam lu mu bëgg a xam kon nag léeg-léeg dafay jaadu mu toog di waxtaan ak nit ñi wala muy xool parce que am na loo xam ne nii soo ko sàgganee wala nga umpale ko ba mu yegg ci pandaw la mën naa am maanaam ci kawdir booy tàngal muy togg léeg-léeg mu fuur ba bax a bax ba fuur boo jëlul sa kawdir boo jëlul sa battu wala sa kuddu ci noir wala sa louche yëngal ko jéeri ko day tuuru waaye boo ko laalee mën naa mu wàññeeku mu waxaat tamit ci wàllu financement parti politique ci contexte bu doy waar waaw ci contexte boo xam ne dégg nga mbirum Lamine Diack lëmbe wax nga léegi sax ne war na am maanaam daal war nañu bàyyi ba justice def liggéeyam ñu soog ci yàbbi mais boo xoolee li nga xam ne ñu def ko ñaari poñ mooy li nga xam moom la yéene kaay Le Monde génn que moom kat ci PV bi nga xam ne jot nañ ko parce que ay journalistes yu xarañ leen jot PV bi nga xam ne jot nañ ko ci PV d'enquête bi wax ne ne jàppale na benn assise nationale man nag mënuma gëm ne xereñ ne ndax xam nga journalistes yoo xam ne dañoo génne dara ba noppi ñoom loolu bonne foi la ñëppay juum bonne foi la juum ba pare ni dama juum kay ku mat a koy def ma ne nit bu fekkente ne yow sa njuum te mën naa rey nit parce que fii Sénégal gii waaw fii rek Sénégal chaque jour nga gis ñu wax ci presse loo xam ne rey na nit ba mu dee bañ suul ko te deewul mbala
mbala ñu rey ko civilement. d'accord socialement parlant. d'accord donc loolu laa wax ne am nga bon am nga légitimité dute seen de seen xarañ. waaw mais gis nañ ñu def ay révélations yi doy waar ci kenn ci koo xam ne ku jege parti socialiste la fa la bokk sax nekkoon na fi maire nekk Philippe Lamine Diack yow d' abord coow li naka nga ko jàngatee d' abord. encore pas plus massawu. njabootam ay soppeem ay bokki taalibeem di wan ne man fa ma ko tegoon. fa nga ko téyen di ko xool di ko bëggee ba na gën a falaan toll. Maodo laa ko jàppee Maodo. bien vrai que li am yëpp. li pulaar di wax li pulaar di wax Maodo mocco ndaari Maodo. man noonu laa koy jàppee. ba ak li xam yëpp moom nga ko jàppee. ba léegi non ma ne man ak gëma ne li ñuy wax am na ba même du fekkee ne nee na dem na laaj yi ñaani ji xaalis ab xaritam bu nekk président bi ne ko muy Russie ne ko dafa am ñu ma seeti ne ma man lañ yaakaar pour ma nekk candidat de transition. yaa ngi may dégg. ñooña nee nañ ma ki ñu ko seqal nag dafa ferenkulaayu moog gàngooram ak doomam ci milliards yu bëri te aw ma xaalis. asgor laa sama réew du ma yaakaar may toog naan mënu ma ca dara mu dem seeti ñooña kooku yëkkati milliards yu bëri jox ko mais am na ci droit ma ne déglu ma la ñaata juma ñaata jàkka ñaata église la ay bi réew yu dul Sénégal defar fii ci dëkk bi. mais du xaalis dopage. ma ne Alaaji Malick boo amee ngénte ki lay jox ndawtal da nga ko laaj fu ndawtal fu mu jëkoo. déedéet boo amee dëkk ki lay jox jaxat da nga ko laaj fu xaalis bi jëkoo ma ne bu taalibe demee bitim réew wala beneen réew am xaalisam ñëw jox sëriñam da koy laaj fu xaalis bi jëkoo. déedéet léeg-léeg sa nga gis góor jigéen moo xam day dem bitim réew nekk góor jigéen la mu di jaay boppam ñëw fi maye fi xaalis maye fi paas màkk. accord xaalis boobu ka kon xamuma ci dara. man waxuma ci dara dama ne fi mu toll nii li ma war a man en tant que patriote sama mbokk bu tooñee dama ko war a dëgg bu ñu ko tooñee dama ko war a dëgg waaye nag ak waxtu ba ma koy waxee ak anam ba ma koy ak ba ma koy waxee. ñu bàyyi daal affaire bi enquête bi. enquête bi na jaar dina continuer. ak na dem jusqu'au bout. waaye yaa ngi dégg waaye nag dégg nga toj gémmiñ ñu sàmm te xamoo lu sàmm di wëris kooku jaaduwul. mais Ablaye loolu mu proposé waat problème mu financement parti yi. waaw tudd na sax kenn ci yéen ne par exemple gars ñu ngi ruuma daal ne Khalifa Sall keroog sax bi ñu ko interpellé ci conseil municipal bi dafa excuse question daf ne c'est une question assez gênante. waaw loolu tamit yan ban naka nga koy jàpp. man Ablaye wi lan la tudd Khalifa Sall mu ngi fii ci dëkk bi. waaw mais yéen a bokk parti ma ne. yéen a bokk parti. ma ne bokk kër taxut ngeen bokk néeg bu gën a fanaan. wala lal bu gën a tëdd. sa jabar di nga bokkal benn lal di tëdd sa mënoo nettali géntam. waaw loolu olof jaay ko. kon nag mu ngi dund moom la ñeel tey Dakaaru gii mu yore Lamine Diack yoroon na ko. yaa ngi may dégg président Lamine Diack ay njaboot. Pape Diop sax nee na Lamine Diack xeex pour mu ñàkk mairie Dakar. loolu moom waxe seen wax la man wama shahid naa ilaa bi maalim naa damay wax ci lu ma xam. moom daal mu ngi bii te du ko naka day jot. mu ngeen ko gisee dana leen wax lu mu ci xalaat. Ablaye bu ñu wax beneen poñ bu parti socialiste. waaw. di ngeen am candidat wala. mooy parti Sénégal waaw di ngeen am candidat wala boobu moom bële da ngeen koy différé ba léegi coow li. bu fekkente ne la tax parti di sosu ba nëgg ni mooy tax parti di sosu. ah loolee li tax parti sosu. mooy conquête du pouvoir. dara dañu ci ba nëgg ni ci lañ nekk. mais waxagu leen ko daal. non xam nga ñun li nga xam ne moom la ñu Sénégal yi bëgg a def loo. wala boog ñenn ci Sénégal yi wala boog ñenn ci way taskatu xabaar yi. waaw mooy def loo ñu lu bokkut ak suñu aada ak suñu jikko. ah yéen daal loo gis nga teg ci temps ak calendrier. te nit nag jikko ak borom. waaw pax rek. maanaam li ma bëgg a xam mooy dañ ne campagne électorale tout le temps. waaw loolu campagne électorale permanente baaxul. bés bu ñu yeggee ci wàllu tànn ay député. waaw ñun nañ ko daan defee danañ ko def bés bu ñu yeggee ci wàllu tànn candidat président de la République danañ ko toog waxtaanee ko seetantal ko def ko nañ ko daan defee. candidat nag dama la dama bëgg ñi may déglu mag ñi ku ma ci mën a seede nga seede ma. muy lan. Léopold Sédar Senghor bi mu teqali koog SFIO ba sos kuréelam. dem wuti ji ay àndandoo yorutoon parti tuddutoon parti bloc la tuddoon bloc démocrate sénégalais bloc populaire sénégalais mujj gi mu tudd union progressiste ba jamono bi mu war dugg international socialiste mu tuddee ko parti socialiste waaye jamono jooja buñ ko walaajaan moom Senghor dana wax naan parti unifié la yore parti unifié nag ay kuréel yu bëri sensibilité bëri yu ñoo ci nekk te lu weesu loolu Abdou Diouf bi mu nekkee bi mu fi nekkee ba nag ni amul benn élection bu Abdou Diouf dem élection moom képp déedéet fàttaliwu ma ko même 83 am na ñu bokkul ci partem ñu ko ànd ak moom naan xeex sa Senghor. ànd nañu ak moom. yaa ngi dégg. mujj gi c'est Abdou Diouf jamono yi mu gën a naatalee Sénégal gën cee liggéey baral liggéey bi mooy jamono yi muy def gouvernement d'union nationale de majorité présidentielle élargie ak gouvernement d'ouverture et de rassemblement. yaa ngi may dégg. ba 2000 coalition moo taboon Abdou Diouf. coalition moo fi jëlee Abdou Diouf
coalition jëlee fi Abdou Diouf coalition jëlee fi Ablaye Wade coalition jëlee daaneel Ablaye Wade coalition moo fal Macky Sall waaw ma ne ñii yore man mii di wax man en tout cas man de mën naa ne man sama parti man damaa demoon élection man mën naa ko wax. mi ngi Kaffrine kay waa Kaffrine ak Kaccot. Kaccot sax am na ko moo àndal. te ñu la doon xeex ci biir benn noonu la ñu nekk. dama ne waaw ma ne waaw benn yi noonu kon nag bu ñu yàggee ci élection gis nga ñi nga gis ñi cëpp di wax déggaguloo kilifa bu mel ni Khalifa daal wax ci. wala parce que dañ koy jiiñ ne ko candidat la moo tax du ci wax. waaw ma ne ñu ngi ko koy jiiñ ma ne buñ lay ma ne man dama ne mu ngi fii ci réew mi. mu ngi ci dëkk bi moom mën na wax ak yow. waaye daal li ma la mën a xam mooy. parti bi daal li tax mu sosu mooy am xalaat gis-gis yéen ak pexe ak mébét. ak dem pouvoir ak jikko melokaan ak jaar-jaar pour jël soxlaay nit ñi gannaaw bu ñu ñëw réew mi wóoloo ñu liggéey leen. pouvoir nag da nga koy conquérir partiellement. bala conquérir ko intégralement. te soo ci jotee it da ngay bëgg yàgg ca ndax diir bi nga bëgg am pour mu liggéey liggéey bi nga bëgg a def dafa am solo. am na ci foofu sax ñoo xam ne nii ñu ngi rafetlu bu baax li Macky Sall wax ne moom dana d'accord comme ñi waa Assise nationale yëpp waxoon ne léegi 5 ans la ñuy yore réew mi. parce que moom bu njëkk. waaw mais wax loolu ba léegi waxul kañ la. premier tour moom 7 ans la waxoon. waaw deuxième tour bi la wax loolu. waaw mais wax sax moom dana ko. mais application bi dafa problème c'est problème parce que ba léegi waxagul kañ lay doon. waaw moom date bi génn guñ ko mais xam rafetlu. waaw li nit ñi war a rafetlu. mais loolu Wilane amul li ñu wax journaliste amul nouveauté parce que loolu la waxoon ba léegi ci la nekk ba léegi mais mu ne kay kañ lay doon ñu xam bés bi. loolu itam d'accord naa ci dama ne li nit ñi war a rafetlu mu génn ni loolu kay léegi kay li ñu wax journaliste nouveauté mooy wax kañ lay doon mooy nouveauté bi léegi nag dama naan yëpp xam nañ ko loolu dama naan li nit ñi war a rafetlu mooy waaw lam waxoon ci ba muy dagaan baatu réew mi lam waxoon bañ ko falee ba pare ak mu di ko baamtuwaat na ko léegi nag xam nga lu jot wax kañ la ak voilà kañ lañ koy def ak naka lañ koy defee kañ la référendum bi ak naka lañ koy defee ak naka lañ koy defee voilà loolu nag moom li mu ci wax mu leer mooy daf ne dina def référendum te balaa moo def référendum dana laaj ñi nga xam ne nii yoon moo ko tënk mu laaj leen ko muy assemblée nationale ak conseil constitutionnel loolu itam ay la yéwén foo ñu nangu ko parce que nekkuñ ci réew moo xam ne nii donte kon deuxième présidentielle fort la ñu am moom ak gouvernement am ñoo ëpp sañ-sañ ñoo ëpp import prééminence ñoo maanaam rang protocolaire bi ñu am assemblée amoo ko yeneen kuréel yi donc loolu itam baax na naka noonu itam wax na ne lancé naa acte 3 am na ay jafe-jafeñ te am na yeneen jéego yu ma ci bëgg a def danaa créer commission nationale bu dialogue des territoires mu dénk ku nee na ku ñuy wax Djiboka. waaye loolu c'est des man ànduma ak Djiboka. Wilane loolu daal c'est pour caser ay clientèle politique rek la. ay loolu man am réew man li may ñaan yàlla ci réew mi mooy. tur bi sax mu jàpp ko c'est problématique. déglu ma la dama ne. waaw li nga la ñaan li ma daan wax ci njëlbeen laa lay waxaat. waaw Sénégal gii dafa jot. ñi bàyyi de xarab nit ñi ne sukkandiku seen sikk. kenn ku ne lu mu am sikk da ngay seet la mu mën nga mën ko jox. ci wàllu décentralisation Djiboka ci ñi nga xam ne ni ñoo doon jàppale Abdou Diouf ko xelal ba mu lancé la loi sur la décentralisation bu 96 ci ñi ci gënoon xanaa moom moo ko jàng Sénégal non xanaa moom rek la daf ci jaar nit ki nuyu ma ne mais moom rek nekk booy jël nit mu ne xelal waaw day fekk mu am ci xam-xam bala mu am ci xeriñ bala mu am ci jaar boo xam ne mën nga ko jël léegi nag te comme diggante daanaka ñi fi nekk ñëpp tey jamono Senghor ba tey Djiboka bokk na ñi nga xam ne ni jëflante na ak ñoom wala mu dégg seex ak ñoom géopolitique bi jël ko mu nekk ku lay jàppale wala muy xelal président wala muy xelal ministre bi yore loolu wala muy xelal premier ministre bi kooku aayul waaye li ci président yokk mu bees mooy comme Sénat amatul moom mu sukkandiku ci ne ci programme yoonu yokkute ak ci conclusion Assemblée nationale yi ak ci conclusion sénéri professeur Mbow waaw wax nañ ci kuréel goo xam day saytu mbiri collectivités locales yi mu nekk genre kuréel goo xam ne nii lépp lu ñeel décentralisation dañ ci waxtaane ko noonu ba wax ne président Macky Sall moom moo inscrire ci Union africaine la problématique de la gestion des territoires mais Wilane loolu bu amee tey jii chaque jour nga dégg fii ni ci acte 3 décentralisation bi laa si ñëw ci beneen point bi waaw dégg nga fii Thiès récemment ñu ne hôpital yi acte bi moom dama lay xamal ne la li mu junj ci problème yu bëri moo ëpp yow xam nga maire nga xam nga waaw mu ngi noonu joyanti loolu kay man acte 3 bi fi ma ko doon xaar mooy ñu indil ñu compétence yu bees nouvelle génération de compétences yu bees dénk ñu ko ba noppi yokk jumtukaay ak moyens ñu liggéey loolu nag amagul problème bi ñu am nii mooy ban fii muy problème mu koom-koom mooy problème mu xaalis mooy problème mu koppar ba ak sura amagut ak ñu amee ba léegi dafa nekk ak viabilité ak ressources humaines yi nga xam ne moom la ñu am loolu nag soo xëy daal ne teel gis nga Senghor ni mu defoon la loi sur le domaine national le code de la sur le statut de la femme ou code de la famille ak yeneen réforme yi muy loi sur la décentralisation dafa jël temps
gis nga moom laa wax ma ne tooba saxal baabu sul la nuñ ko yore réew. yaa ngi dégg da ngay jël temps. kon dafa am précipitation ci décision yi. man dama jàpp ne yàkkam toog gaawtu. fu ñu juree doom ñaari rëcc war na ca am wàll. loolu nag am na ci. am na ci beneen mbir bi Wilane gis nañu fan yi ñu génn am na lu toll 70 Sénégalais yoo xam ne ñu ngi leen rapatrié fële ci Gabon chaque jour nga dégg ñu ne am na ñu ngi fi jógee ci bitim réew ñu ngi ñàkk seen bakkan ci gaal gi. naka nga jërëjëf El Hadj Malick laaj boobu daf may ma wax ci musiba boo xam ne mbala boo gas ci goo xam ne ni man gis naa ne ma ngay am ñu ngi koy waxtaanee France te am naa ci kersa ndax socialiste la ma dégg gouvernement socialiste français. waaw di wax naan ñi ñuy xeexee terrorisme bi te coow li ànd ak li ñuy wax terrorisme. te ñoom ñi koy wax di ŋàññi terrorisme ñoo koy wax coow loolu moo gën a métti li ñuy wax terrorisme. muy ban coow. ñoom ñi ngi taxaw ne léegi dañu bëgg a def la décentralisation maanaam ku am sénégalais wala nit ku ñuul koo xam ne yaa ngi sa maam sa cosaan Afrique la wala naar boo xam ne sa cosaan arabe la wala keneen koo xam ne cosaanowul France waaye nekk nga France ba koy am nationalité française am beneen nationalité buñ la jàppoon tey bala ñuy njort ne bala ñi du tuumal la ci mbiri terrorisme. dañ lay kañ nationalité boobu noonu gën a bëri dama jàpp sax ne France ñàkkul seen xalaat dafa nekk ci dellu si waat peine de mort pour mën a rey ñi ñuy bëgg a tuumaalee affaire diine may loolu nag dama bëgg leader africain yëpp am fulla am courage yu wax ci parce que France nuñ ciy waxee noonu parce que loolu comment ils vont porter le combat. mais xam nga léeg-léeg nit boo ko positionné xamul mën nga ko war seetu xam nga réew mu ñaan mooy la patrie des droits de l'homme mu ñaan seen égalité liberté fraternité suñu demee ba rupture d'égalité am. mais ñoom kat du rupture d'égalité kat Wilane parce que ñoo gis nañu président même pour ne pas sans jeter un thème sur suñ nga xam ne ñoo xam ñoom ñoo nekk suñ bokk ak yooyu rupture d'égalité la waaw rupture d'égalité mais bàyyi ma dellu sax ci li mu bëgg a wax allez-y maanaam jamono ji ñu toll dafa am ay jafe-jafe yoo xam ne nii waaw faaw ñu waxtaane ko lu tax mooy par exemple yaa ngi may laaj ci Sénégalais yi ñuy delloosi mais loolu garaawul xam lu gën a garaaw loolu delloosi sax da ngaa dund ñëw delloosi mais ñaata Sénégal la ñu faat bi dim réew ñaata Sénégalais nga dégg ne boom nañ leen ci at mi weesu. en tout cas beneen bi ci des mooy ñaata doomi Afrique gis nga ren jii 2015 bii génn. li des ci li dee ci adduna bi mu mosta dee ci adduna bi ba adduna sosoo ba dëgg ni guerre mondiale yeeg yëpp. ci géej yeeg yooyu. te loolu mooy ñi lab ci géej gi. mooy li gën a dangereux mais Ablaye xam nga ñuy lab ci géej mooy le phénomène migratoire te kenn du ci wax politiciens yëpp dañ koy teg fële bi ko mooy too ñun waxtaan nañ ci ba xelal président Macky Sall mu waxtaan. yéen waa PS oui. lu ngeen ci jàpp yéen ñun dañu wax ne dañu réewu Afrique yi. waaw dañ ci war a diisoo waxtaan ci. réewu arabe yi ak réewu Europe yi ak réewu Afrique yi waxtaan ci pour ñu wut pexe mu am pencoo bu laaj parce que. mais Wilane loolu moo gën a garaaw terrorisme est-ce que loolu Wilane théorie dina ko régler xale yi nga fay boo ñemee tey par exemple ci seen dëkk yi yow daanaka ñoo bokk suñ goxum Saloum. nga ñëw toog xale boo xam ne bay ba nawet wàcc bàcc jaay gerteem am jaay ay mbaamam ne def ci poosam ne damay dem Italie parce que amul yaakaar ci réew mi. waaw mais waxtaan woowu ñu ci waxtaanee mooy tàmbal mooy indi solution. xam nga réeroo amul ñàkk waxtaanam. suñu waxtaanee ba xam lii li ko waral ñu seet la ko waral naka lañ koy saafara déggoo ci leen li ñu mën def ñu def ko li ñu déggoo ñu nañ jël temps waxtaan ci. loolu moom laa ci bëgg a wax. muy lan maanaam dama ne nañ toog waxtaan na am rencontre internationale sur loolu. ci affaire migration bi phénomène migratoire bi. waaw maintenant terrorisme bi nañ ci waxee ndànk nañ ci waxee sago gis nga am na yoo xam duut ne da nga ko wax rek mu nekk wala mu faju yaa ngi may dégg réew yi nga xam ne nii ñu ngi fii di doxal loolu bala ñuy ngem ba ñooñu xam nañu leen nañ wax ak ñooñu. ñi leen war a wax nag aussi mooy ñi nga xam ne ni ay kilifa diine te it wax la benn affaire Sénégal gii feek dañu jàpp ne bés yi ñuy feetu ak feeti diine yi wala bés yi ñuy feetu moo ëpp bés yi am ci at mi muccaguñ ci luy jox dëgg wala luy tax ñi nga xam dañuy dingat l'islam bi ni ñu ko yoree ak kër mag ñi ni ñu doxalee ñi ko leen diidal loola du leen jox doole tuuti. beneen bi ci des su fekkee dañoo àgg ci réew moo xam ne nii buñ ne la xaala laaw xaala rasulaay doo yëg dara waaye buñ ne la xaala sa baay xaala sa maam nga say loolu tam mën naa dooleel ñiy xeex tarixa yi ak liggéeyu maam yi. réew moo xam ne ni da nga bàyyi léegi ay rajo ak ay télévision yoo xam ne dañuy sukkandiku ci tarixa te ña koy yor xamuñu lan sos tarixa ba xamuñu ñi sos tarixa yi séq parce que tey fii talibi tijaan bu xamul diggante maam borom Touba ak maam Alaaji Malick wala maam Abdoulaye Niass ak maam Alaaji Malick kooku mën naa def musiba wala murit bu ko xamul mën naa def musiba ba yow nga jàng nasaraan rek jàng alors yor technique yore micro wala jël xibaar wala jëng bëgg événement bëgg di jaay bëgg sensationnel suñu saytulee également internet
nga jékki-jékki ñi génne Serigne Sidi Muxtaar wala ñu génne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nga bàyyi nit ñi def commentaire yoo xam day saaga nit wala mu tuutal nit loolu itam foofu nga koy jaaree su boobaa nag. nga ñàkk ko maanaam ñàkk bu boobaa nag mag ñi lañu sosoon ñi leen fi donn fexe ba duñ mujjee puso bi mu réer ñoom it ñi xam ne li leen seen i maam ak seen i bàyyi faggul bàyyi leen ko fi loola teranga la joo xam ne nii ak sak ak barke boo xam ne nii li ci am solo rek mooy liggéey suñu borom. mais Ablaye gis nañ ne tamit dañ bu ñu soit ci phénomène migratoire bi. waaw bi ngeen ci waxtaanee président te foofu mën naa la jox benn exemple bu ndaw nga baal la Maodo. allez-y waaw. barki démb def ci mawlud bii. ci kaw ci waawoon. mais dañu toog champ de course ci suba sa Serigne Moustapha Sy ñëw toog simila ak Sala Serigne Habib ñëw Serigne Omar Sy ca Cheikh Omar ñëw mais loolu li may fàttali mooy la Serigne Cheikh daan wax ci yoon bu mujj yoom demee champ de course dafa waxoon ne xale yi ëpp naa ñàkk am yaakaar ci ñoom te tey loolu xale yi wane foofu noonu dafa rafet demal Touba Serigne Bassirou Abdou Khadre booba ñeey atam ci saayir lu néew na waaye tey sag la tiitër la ci jullit yi Sénégal yëpp rawatina waa Kër Maam Borom Touba kon tey li tax ma lay wax ne la gis nga génération bu bees bii génn am na ci ñoo xam ne ni mooy ñu baax bi wàcc ñu baax bi ñu ngi ci fondamentaux yi ñu ngi def effort nag xaj na peut-être nañ daan defee tawasul ak soufisme léegi loolu moo jafe. mais Ablaye yaa ngi wax ci wàllu phénomène migratoire bi gis nañ ni am nañu fi essayé wul am nañ ay domaine agriculture xaw ma dagg yi def nañ ko fi wàllu mbay mi mais tey boo mbayee ba sa gerte ba ta rek jeex tàkk bay lépp jënduñ ko nga mappat ko. waaw léegi nag wax ci ndànk loolu moom wax ci ndànk. kii El Hadj Malick. ren moom xam nga ne 200 yi ñu wax. léegi li ñuy jaay sax ñuy mbapat mi. doo nekkul mbapat muy lor waaye mbapat muy jëriñ la. muy jëriñ la ah oui parce que léegi 200 yi moom dañ koy weesu. looloo waral ñuy coow chinois yi li des kay mooy gouvernement bi moo war a fexe ba ak lu mënti xew jiwu am. xam nga état interventionniste par quand c'est nécessaire ak état régulateur quand c'est indispensable loolu moom. xam nga gouvernement bi na fexe ba jiwu boobu xam nga yow Saloum gis nga pratique inquiétude boobu sur le par exemple dañ jàpp ne borom xam baykat yi ñu nekk ci structure dañ jàpp ne loolu bu amati dañ dem ba nga xam ne jiw du amati Sénégal dina fi manqué. non ñaari fa lay wax. bu fekkente ni baykat yi daan ñi daan lor. te ñu leen daan lor ay homme d'affaires sénégalais lañu. ñoo fi indi baatu mbapat waaye mbapat nga daan def ñoom dañ la daan gis luy jar ñaar fukk ñu jënd ko juróomi dërëm. daan leen lor te ay sénégalais lañu. ba noppi léeg di may sax seen kilifa diine yooyu dara pour bëgg kilifa diine yi foog ne ñoom ñu baax lañu. maanaam rongo ñi baado la. mooy sim cere buur ak sax sëriñ boo xam ne nii. borom barke ko mooy xaalis. loolu amoon na fi Sénégal léegi nag mbapat bi am mooy mbapat boo xam ne njëg li ñu lay fay moo ëpp la nga ko waroon a jaayee ci yoon. kon yow dootuloo jaay sa lépp boo jaayee tut da nga am lépp la nga daan am kon kay baykat bi lañu war a xelal ñaax ko mu fàggu boppam parce que ëllëg du añ du reer waaye lu mat a yekkal la ba ca des mooy gouvernement bi tam jël matuwaayam. parce que am na loo xam ne nii ala kulli leen mënta ñàkk. gis nga mbay mi ba jàll nii. waaw campagne agricole bi jàll. ma di profité di jaale Pape Abdoulaye Seck baayam. ak doomam bi nga xam ne nii faatu na te mu taxaw ci taxawaay bu rafet. jéggal naa baal naa wéeru naa ci yàlla subhanahu wa taala mi def lépp am na lu mu wane. muy imaan ak tawhid boo xam ne nii ñëpp maa ngi koy rafetlu bu baax a baax mais moom ministre bi daf ñu indil jiw yu méngoog suñu zone écologique yi. daf ñu indil itam ay variétés yoo xam ne maanaam dafa jàpp ne lii bu ci yoon li mu nekk. li suuful Bawol la lii pour suufu Saalum lii pour suufu Kajoor la voilà ba noppi nag mu daal di ci roofaat yeneen yoo xam ne nii dégg nga bu lii amul lii ne far yëpp nekk yëpp am bu lii amul lii ne far ñëpp ne looloo waral mu am production record waaye nag wax ko baax na trop waaye nañ ñaan yàlla nañ ko muurloo yàlla nañ ko nettali te bu déwénee mu dàq fi. Ablaye laaj bu mujj bi rek moom moo jëm ba administratif ba tey ci parti socialiste fan ngeen toll yaa ngi wax ne yéen seen yëf kenn du leen ko band bari mais am na ay xale yoo xam ne du ma sa ay xale lañ benn kuréel gu bokk ci yéen goo xam ne su ngeen jaaree nii ñu jaar na le waaw xam nga lu ko waral. yàpp sa la lum duuf duuf ratax. te jaboot amul jàmm. loolu Olof Ndiaye ko wax moom. ba jaboot amul jàmm waaye li am solo mooy xam nga société bu amul jafe-jafe amul. parce que damay gis par exemple ci affaire Omar Sarr yu taxaw. ngeen jaar fi ñu jaar fële. non question yu bëree bëri. loo ci mën ci dégg dama ne. waaw dama ne ci affaire Omar Sarr ma wax la boog sama xalaat man. dama ne saa suñu tëjee nit kaso. mbaa ñi teg ko loxo jaaduwul warta nekk. yaa ngi dégg. gënaluñu it ñi saataan wala ñiy def loolu. ndax kilifa day jéggale di jëlal te jëriñe. yaa ngi dégg baal ma la. bu baax waaye dañ ne loola warta taxit nag. ku war a def lenn li ku war a jomba def lenn li bala nga war a jomba wax lenn li
doo ko def Ousmane Tanor Dieng en 2000 dafa ma joxoon benn conseil dafa ma waxoon ne ma muy ban Abdoulaye Lam mu ne boo demee ci wut de fas muy digg nawet salte bu bëri fa ba nga xam ne ni dégg nga mënuñ ko tonni ndax fi ñu xeew fas bi dafay paas ak a senn mu ne nga jékki-jékki gis koo xam ne da nga koo bañ bu sol yére bu rafet nga bëgg koo takkal ndax amuloo ko mu ne mbala nga bëgg yére boobu mbala nga fa ne yaa ko yeeyoo mu ne boo roofee sa loxo ca suqi ma tibb ko sànni ko waajee pour mu tëlim mu ne ma yow sa loxo bi yow ma ko ci njëkk a dugal yow tilim nga pare kon nag wolof waxat ko ne wax bu ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaanoo dama bëgg ñu war manante ñun acteur politique xanaa moo tax nga wax léegi ne débat politique bi dafa baax trop léegi dafa baax parce que gis nañ sax même boo xoolee sax Wilane ci plateau télé ak rajo yi yéen a defoon lii amul benn par exemple ay chiffres loolu mooy xaxarante ak téesante loolu la yéen politiciens yéen a koy def déedéet mais xamul tax des fois aussi ni ñu lay wooyee dina laaj naan la yow nangam foo doo toll xam nga doomu adama da nga koy xam da ngay xam psychologie am xam sociologie fi askan wi mu bokk waaw parce que Sénégal dafa am mentalité ceddo un peu loolu moo tax dama bëgg léegi ñuy dugg ci débat de société ci wàllu transport comme bu ñu def rek ci immigration bi bi président waxee ne da nga dañuy delloo si train qui dira Dakar wax ne chinois yi lañ koy defal waaye Exim Banque financement novateur lañ koy def maanaam ñoom dañuy indi seen xaalis def seen appel d'offre seen biir réew tànn ci biir homme d'affaires ak entrepreneur chinois yi benn buñ jàpp ne moo ëpp mën def ko kooku ñu def ko waaye ñu ne am na ci loo xam ne faaw ñu jagleel ko entrepreneur Sénégal te bu ñu ñëwee fii liggéey ko ci réew mi lay nekk ñu ko jëriñoo waaye ñoom ab diirub maanaam app bi ci dañ ko def te balaa boobu it day am garantie muy def mécanisme MIGA mécanisme international de garantie des yu mel noonu bu même bu fi Macky Sall dégg ko ëllëg kenn du ko mën a remettre en cause xam nga yooyu yëpp dafa am te loolu ñun bi ñu amee dañu wax ne mais la même chose war nañu ko xalaat ci avion yi am aéroport Tambacounda aéroport Bakel aéroport Kolda aéroport Kaffrine aéroport Kaolack aéroport Matam aéroport Podor. Kaolack am na aérodrome boo xam ne moom kenn xamul. non moom boobu aérodrome fi mu ne nii moom amatul mënatul dox. parce que la ko war sax joxe nañu ko ay suuf ak ay kër. bon mais en tout cas lu mënta ñàkk la. en tout cas loolu mooy yi nga xam ne ñun jàpp nañ ne. waaw débat politique bi ci loolu tegu maanaam nan la ñuy def ba suñu xale yi am ay liggéey. nan la ñuy def ba njàng mi mucc ayib te njàng mi wax dëgg yàlla. ku wax sa diggante yàlla xam ne. waaye Wilane njàng mi gars yi gerew bi ci nekk fii gerew ji ak positif bi nga xam ne nañ ma xaalis Mary Teuw Niane Serigne Mbaye Thiam ak Talla ñu koy wane Ablaye ànd ko ak Ablaye parents d'élèves yi Ablaye njàng mi ba ci dalee primaire ba université yëpp chaque jour tolof faye ñu ak grève perlé chaque jour nga ne mën muy dox mais yooyu yëpp problème yooyu jaadu na war na mu am waaye xam nga li am waaw mooy dañoo war a am fullaak fayda am xam mën a waxante ci xel parce que làmmiñ ji rek mën a ñorul su boobaa ñu def waxtaane ko bu ñu ko waxtaanee mais yoon mën na génn juboo am yoon mën na génn ci saafara loolu laa bëgg ma ne nit ñi nañu nit ñi rafetloo liggéeyu Pape Abdoulaye Seck di ko rafetloo liggéeyu Eva Marie Coll Seck di ko rafetloo liggéeyu Aminata Mbengue Ndiaye noonu la ñuy rafetloo liggéeyu Mankeur Ndiaye ci diplomatie noonu la ñuy rafetloo liggéeyu Mary Teuw Niane Talla ak Serigne Mbaye Thiam loolu nag moom Sénégalais yi ñu fi nekk ñoo koy gis même ministre de l'Intérieur effort yi muy def Thiaw Karange kooku tam ni ñaa ngi d'accord armée bi moo waxatuñ ko Ablaye waxtu ñu tëralee jot na ñu bàyyi la nga tàggatu mbokk déglukat yi waaw maa ngi tàggatu di baloot ak doomu aadama yi xam wax wala sañ wax bu foogee ne xam noppi wax xamul foofu la moom sànko kon man damaa yor kàddu parsolis nekk itam ku ñu ràññee ci wàllu politique nekk maire Kaffrine léeg-léeg ngeen di ma woo di ma laaj sama xalaat ci réew mi réew mi nag su fekkente ni kenn ku ne la nga xam sa morom da nga ko koy wax ci biir pénc bu yàggee ñun ñëpp daañu sàgganu mbaa ñu nekk ci loo xam ne du neex te du baax kon nag nañuy war manante tey waxtaan encore une fois plus réew mi waxtaan yi nga xam ne président bi wax na ko ci 31 décembre li ci ëpp njëriñ mooy opposition ak majorité kenn ku ñu dem toog saytu ko ponk par ponk ñu toog waxtaane ko seet la ñëpp maa ngi ko d'accord ci ñu def ko la ñëpp d'accord ñu ne nañ xaar ba jëmi jamono mën naa am kii gisee nii kii gisee na de parce que adduna moom nii rek la 2012 bi ñu ciy jëm Macky Sall d'accord na ci 5 ans c'est la waxoon premier tour waaw tey léegi 5 ans d'accord na ci nee na dana ko appliquer boobu kon ñu pencoo ko rek non est-ce que 5 ans gàttul ci réew moo xam ne ni président bu faloo dana wut yoon defar tali defar dispensaire defar école lépp mu war ko def fi nii lépp a jàmp États-Unis ak France président boobu faloo du defar tali di defar ay yoon ay classe parce que ñi ko jiitu luñu def dara moo tax loolu moo tax nag ngeen ñi war a réfléchir yëf yi non pas par l'émotion mais avec le recul et la froideur qui sied des hommes d'État Abdoulaye ñu ngi sant di la gërëm bu baax di fàttali émission bi ñu ngi ko diffusé lundi après le journal de 22h. incha allah yàlla nañu ko fekk ak jàmm. incha allah